ñu làq ka Gabon. weeru koor fekk fa Seexul Xadim dog jot amul lu mu doge mu jël xobu garab yi muucu seen ndox continuer weeru kooram est-ce que war nga weddi kooku. déedéet ak ma ko bëgg. Seexul Xadim. ndeysaan bi muy dem. dafa jëkk yeewi Cheikh Rafal. Daaru Salaam la ko yeewee sang bi. mu yabal Cheikh Ibrahima Ndar. Cheikh Rafal dar kër góor gu naan Serigne As Kamara ci Sindooni. ca Sindooni fa la Cheikh Rafal dal. Cheikh day liggéeyal Serigne Touba ci biir àll bi. day liggéeyal Serigne Touba ci biir àll bi. di ko liggéeyal mel ni ay yéreem xotteeku na Cheikh Rafal. bi muy retourné di dem ni xaaral ma màjjaali. ut ay yére yu ma salaat romb benn guy gis nga guy ni ñu koy xincatee mu ni guy day fii la toog xaar fi yàlla. ba yàlla di ko solaat ay yére man Cheikh Ibrahima su ma rombee guy gi du ma gor maa ngi demaat ci àll ba liggéeyal Serigne Touba. Amar Fall Seyir Ndiaye. Biram Jami Gangaay. bay naaru dëjën Fall. ma far ma Yaasin Daawur mi ci mbul Cheikh Ibrahima am say Ndiaye. coow li yow. Cheikh Rafal nga Ndar ñun ñii mag ñi lañu yàlla sédd ku bëgg ñuy waxtaane lii boo ko bañee lii la ñuy waxtaane mag ñii Sénégal ñoom ñëpp. waaye ku ne nañ ko wax rek la mu wax Cheikh Rafal nen ne mu nekk biir Ndar léeg-léeg mu majjal su majjaalee ba retourné day jël la mu majjal jënd ko ay xar togg leen def ko ci bërigo tëmbal ko géej pour mu dem Gabon fekk Serigne Touba. la ilaha illallah. boo déggee takkusaanu Ndar Cheikh Rafal a tax. Cheikh Rafal il était beau élégant njool ca kaw ñuul ko mel ni jaanu ñàngoor bu génn ci nawet bu tàng jër jaan ji ñuul ko Cheikh Rafal di mel xëti bi muy mel xëti waa Ndar di ko seedaan ñu ni takkusaanu Ndar di seedaan Cheikh Rafal le Serigne Touba dem géej la Cheikh Ibra di doxantu ci mbeddi Ndar yi benn tubaab xool ko di ko yëndu xol bi naqari ci li ñu yóbbu Serigne Touba géej mu siggi xool tubaab ba jéba toj tubaab ba daanu dee ñu defaat rapport ni leen ki ñu yóbbu géej am na kon fi bàyyiwaat moo gën a garaaw na leen ko yóbbu tey daa bay maam Sey Ndiaye maa la ko wax Cheikh Rafal ñëw biir Ndar di lëmbaaye Ndar nu yóbbu ko tasineer fu naan bopp jaara fa la ñu yóbbu Cheikh Ra ba tubaab bi yóbbu ca bopp jaara moom moo ne tubaab bi doom kaay ma fay leen ñu ne ko doon lay fay mu ne doom yéen man may liggéeyal doomu jaara ngeen fay ma ngeen andil ma dëkk bu tudd bopp jaara doom kaay leen du ci weddi Cheikh Rafal xamoon na ni lii am ni ci mujjug jamono dina am romb na benn jumaa ca Ndar góor gay firi mu ne ko doom looy firi mu ne ko alxuraan mu ne ko doom lu mag létt gën a dugg firi dëgg la de Cheikh Rafal tontu ko loolu gis nga màjjal yooyu mu doon def defal ko Serigne Touba fekk Serigne Touba bi muy dem géej bind na téere bu naan asiiru o bën maa njaay bey naka yaay sama seede ci diggante bi maa ngi dem maa ngi ñëwaat te Serigne Touba nee na su ma ñibbisee dinaa leen taajal ndab la nga xam ne du ngeen xam fu ngeen koy jële mu bind ca téere ba asiiru maal abraar hunaaka asiiru wa zannal huda ani hunaaka asiiru xam nga asiiru maal abraar na asiiru wa zannal huda ani وظن الغداء أني هناك أسير. Sëriñ Tuubaa bi ñu dem géej Mouhamed téere bi la bind. waaw mais ku say noon jàpp ñu tiim la ak ay fital armée bu rëy tiim la nga geesu leen kaay ma ñaan leen xam na fa mu jëm. xam na fa mu jëm waaye Sëriñ Tuubaa dem na ba muy dem mu dugg ci biir bato beeg la fa xew na julli di julli la fa xew sànni der ba la fa xew. fekk bàyyi laa naan la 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 muy wedd loo xam wallaay day sànni Sëriñ Tuubaa sànni deram kàbbar sëgg siggi nee na bi ma siggee gis naa mbeddi Daaru Salaam su ma neexoon ñibbi waaye min xam sa sin li tal sa sin xawaytu fillahi wa rasulihi maa nawaytu nee na bu ma neexoon dëpp ndax loolu waaye dafa am objectif man Xaadimu Rasuul bi ma am dama bëgg a jaam ñëpp texe ñu ne ko loo bëgg mu ne fataxtu baabu sukri fii sahri safar fataxtu baabu sukri fii sahri safar gii laay liggéey li su ma ñibbisee di ngeen xam Sëriñ Tuubaa dem na Gabon alax loolu sonnal nañ ko ndeysaan nasaraan saa ngay sonal boole nañ ko ak jinne boole nañ ko ak gaynde posone nañ ko poson bu tudde as-20 bu jëkk tubaab yi dañoo amoon gabonais yi dañoo amoon cimetière des éléphants daan rey ñay rocc iva bi jaay ko xet nga sonal leen ñu créé benn poison bi dañ koy fóonal ñay bi wow poson boobu la ñu jël def ko ci café Serigne Touba gi ay waay loo fóonal ñay mu dee bu ko nit naanee fu mu jëm waaye xoolal moom bi Serigne Touba ne sàcc kaas bi téye ko ca la Nescafé xewee ba tey déggatoo Nescafé bu jar café Touba rek ngay dee. man daal bëgg naa ko baax barke yonent bi bëgg naa ko baax ma lool café gaa ngoog
ndeysaan wa ana al-muqaffa man xalaani yardaw ndeysaan xoolal bi nu ko andee gabang googu xam naa Cheikh Mansour Diouf may dégg mais sëñ Tuubaa ne sàcc mi ngi may bind message di la kontaane lool borom wakkaana xaqan nee na bég na lool am na kilifa gu ma bind message balaa may bañ a réer mu ngi nekk parcelle lu yor fa parking oto nee na ma budd sama tur waaye waxal ma kii way joxal ma ko sama numéro bu xëyee dinaa ko teral ngir jëmmi mag ñu baax ñi bu ñu paree léegi nanga ma laaj turam nee na bu ma ko joxee nag waaye incha allah dinaa la jox numéro am boo xëyee na nga ko woo incha allah nee na nga ñëw fa mu teral la parking oto nag la yor sama xarit la waaye daal loolu la ma wax ay ci sëriñ bi amiin yàlla yàlla doon xewal loolu moo fa am nanu tiitaroo suñuy magu Sénégal dañu bàyyi féer gi Seexul Xadiim daman la ba muy dem ca nattu ba bilaay ko demoon doo ñëwaat déedéet parce que moom mooy serviteur du prophète ba mu demee la ñu ko la mu jëkk a dajal moo garaaw la mu jëkk a dajal moo garaaw kuy jinne tiim la jël jaasi ji di wëndeel sa bopp nga naan kaan kookan la mu naa la man maa daan rey wàllu yii fi daan ñëw nga ne ko ñi sëñ Tuubaa ne ko ñi fi daan ñëw ak man mii bokk te bu nu yàggee di nga xam ne bokk ma ak ñoom ñu ne ko lu tax mu ne walaaw yansuruni wal xalqu tatba'uni laa ilaaha illallaah wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za nafun bila darurin ku sopp bàyyi riñ Saaliw Mbakke màggalal borom njàpp ndal xabbaan borom la ganang dookaan borom daaray njurul borom daaray umul xuraa daari xudus daari alimul xabiir borom daaray ñaaro borom daaray jëloor borom daaray jannatul maxwa borom ñaari daar yete ngaamu Sëriñ Bamba neena wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri man maa julli ci géej gi wal baxri àll bi maa fi man gaynde di man te Sëriñ Bamba maay sëriñam bilaa darurin Bamba Sëriñ Bamba Sëriñ Tuubaa ngi ci géej ndeysaan Sëriñ Tuubaa dem na Gabon ndeysaan maa yomba ba mu demee ba Gabon la fa xew fan nga dugaloon ca kaso yu metti ya posan ban ka fa jox nag yan ka fa booleel gaynde yan ka fa booleel ak ya fa xew Sëriñ Tuubaa at yam fa def gunóor ya fa ne ku nu màtt doo dundaan mu nekk ak ñoom juróom-ñetti at yu 3 mois yu màgg ñetti weer Seexul Xadiim war a dellu si paysage rajo yi bi mu dellu see ba Ndakaaru am na la xew la ilaha illallah maam Saliou Fall moo taxaw ay tànkaam jaxasoo mag yaa est-ce que Sëñ Tuubaa ñëw na mu leen sama tànk yi laxasoo mais num Sëñ Tuubaa mu ñëw ci réew mi rek moo ko jaxase maam Saliou Fall ci la tubaab bi génnee nii leen uwee maam Cheikh Anta borom gaawaan mu ne ko maa ngi nii mu ne ko sang bi na ndeysaan bi ma egsee fan lañ ko yóbbu gànnaar lañ ko yóbbuwaat taxawaatu fi boo xoolee dundam ngi yëpp 32 ans yi mu dund lépp ay méttit la ba ni mu uy jee boroomam ku am ku mel noonu sa réew doo ñaan nga ñaan ci barkeem ndax yàlla dimbali Seexul Xadiim yàlla na ko yàlla fay. Sëriñ Amsatu Mbàkke bu Pikine xam naa dañ ko jox sama numéro mu ngi naan ma waxal ma sëriñ bi kontaan naa lool ci moom te xam naa mi ngi may dégg ni ma ñu mel ni ñoom ñoo war a wax ndax réew mi fi mu toll ci jaxasoo tey dugg nga ci Serigne Touba loo xamante ni ñëpp seen xol sedd na ñëpp kontaan nañu damay wax ni Sidi Erama ku jaar ci école jàng nga ko te xamoo ko bind waxatuma la sunu mag ñi ak fi ñu jaar ak cofeel bi ñu am damay wax yàlla ni ko Tidiane la waaye am na niseur bu ma amee doom bu góor dinaa tuddee Serigne Touba doom ndax xam naa cofeel ci moom li tax ma koy tuddee doom mooy fi mu jaar yëpp bi mu taxawee dafa ni yàlla irham jami alwara loolu rek laa ko bëggee ba bëgg koo tuddee doom yaa hadiyan radaa maa ngi ñaan ñi nga xamante ne ñuy wax ci këru diine yëpp kenn ku nekk na nga wax lu rafet jëmee ko ci sa morom comme ni nga koy defee te dese na la lu bari papa Abdoulaye Mbaye Peex mu ngi bëgg a dugg sànq ba léegi mu ngi lay ñaanal mu ngi insister sama téléphone sànq ba léegi waaye xam nga ni téléphone kenn du ko décroché ñu ngi koy nuyu bu baax a baax papa Abdoulaye Mbaye Peex man nu ma mel ci Serigne Touba moom la moom kafu ci reewu ci bu nitu yàlla wàccoon di ko jottaliloo ba bëgg a wax leneen mu teg loolu ci suuf teg Serigne Touba ci kaw kenn ku nekk ka nga am boo ko sagalee favoriser ko damay wax ni ñiy wax ci télé ñoom ñoo mën a rafetal kër yi ba ñu rafet bu ñu bëggantee rek kër yi daal di dox ca kanam ay ca nee na loo wax 88 628 89 90 yéen ñi seetaan bëgg bokk ci waxtaan bi mën ngeen woote directement ñu bàyyi leen ngeen waxtaan Facebook aussi Sen TV officiel YouTube ñu ngi seen ñu ngi posté seen ay réaction ci Sen TV donc voilà noonu la tëddee donc dañu lay bàyyi rek sang bi nga continuer waxtaan bi ndax waxtaan bi fu mu toll neex na trop macha allah. bëgg nañu nga ñëw balaa ñuy génn Touba dañuy delluwaat Touba ci Amadou Bamba Xaadimu Rasul am nga bayit boo wax sànq xawli rujuu'i ila waaw. bi mu ijal rujuu'i ila qawmi saadatana
wa takfi min jamil xalqi niira. nga may ma tuuti ci diggante ku tedd ki ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul jëflanteem ak yonent bi ba boo nee Xaadimu Rasuul sa xel dem ci moom seen jëflante moog yonent bi. dinañ ñëwaat ci moom xam naa le temps que ñuy defar micro. donc justement peut-être di rappeler encore numéro bi encore une fois 88 628 89 90 bu nekkee dafa am ku nekk ci ligne bi ñu jël ko doog a delluwaat ci sëñ bi sëñ Laye mu yeggali wala Mouhamed ñu dem de l'autre côté rek. waaw ran dama bëgg ran xam naa dinañu ñëw ci burdu dinañ ñëw ci leneen ak leneen ndax ñun ak yéen ba mi na naw mi te bëgg naa Sénégal gépp daal di yëngu ko laaj sëriñ bi ci kanam waaye dama bëgg nga yëngalal ma tuuti béggalal ma ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñoom ñëpp ñu daal di bég daal di kontaan ayca. La ilaha illallah. ndax dama koy may Modou An ak Khadim An. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. May sabige kumba faal la ilaha illallah. Faal njaga yaram Maam Seex Faal la boori jaal la ilaha illallah. May sabige kumba faal la ilaha illallah. Faal njaga yaram